yéene nga ca dialogue politique bu nu suma ci même réew ci yoon bu amul buntu la nekk enquête ne dara waralu ko nag lu dul mbirub Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ndax bu dañu ànd ak Macky Sall nee nañu bëggunu ci wax l'opposition bu Sénégal ne wax mënu cee ñàkk faw mu am ci ndax faw Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall seenub ak seenub yelleef ñu delloowaat leen ko Saliou Sarr ci opposition bi la bokk ni ñoom waxuñu mbirub amnistie lañu bëgg kay mooy Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade seenub ak seenub yelleef moo xam civil wala politique ñu delloo leen ko Déthié Faye mi jiite non aligné ci enquête quotidien ni xalaat bii jip ci dialogue politique bi moo nar a yàq dëru politiciens yi leneen lu ñu doon waxtaane ci dialogue politique bi mooy nekk président ba noppi nekk njiitu parti politique ci Sénégal Sud Quotidien ne en tout cas dialogue bi nu sumb ci mim réew coow li ci bëri na dalee ko ci arrêté Ousmane Ngom marche yi ni mu tëddee ci réew mi ak article 80 lépp général Niang waxtaan wu yaatu la ci sumb ngir dëggoo am ci laas ne Khalifa Ababacar Sall maire bu Dakar ba woon pataralam gii jaaxal na askanuk Sénégal yéeglekaay bi ne mbir yi nag ndax politique la am ab ragal la réew mi Quotidien ma nga ca statut spécial bu maire bu Ndakaaru yéeglekaay bi ne Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade ma ngay dankaafu njiitu réew Macky Sall ne boo mayul dana wàcc mbedd bi yëngu-yëngal ndaxte nee na bi dee dogal andu ci tey andu ci ëllëg Le Quotidien Banque africaine de développement maanaam BAD yabal na ay ndawam fii ci Ndakaaru démb ba tey ñu ngi fi da la ñuy lëñ bët mooy koppar yi nga xam ne jox nañ ko état bu Sénégal jëm ci AIBD TER bi autoroute à péage bi toll ci junni milliards ak téeméer juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar lañu bëgg leen bët xool koppar googee fan la dugg Les Échos ne réewum Canada ma ngay jéebaane réewum Sénégal dalee ko ci ñàkkum kaaraan gi ëllëwtu ko askanuk Sénégal mbirum góor jigéen ni ñu tere ci réew mi ak attaque terroriste yi loolu tax ba réewum Canada ni ay góor jigéenam terewu leen ñu dikk ci Sénégal waaye bu yóbboon nu xoolaat bu baax na ñuy taxawee ci réew mi réewum Canada yamu ca ndaxte dellu na di yemale ay doomam yi nekk ci Sénégal la am ca APS Grand Place ci la xëy tey yëglekaay bi ne lu toll ci juróom benn fukk ak juróomi million sunu koppar moo seey ni menten réer ne mër te la ca gën a doy waar koppar googee nag kenn xamul anakan moo ko sàcc Grand Place ne en tout cas directeur général ba Bamba Kassé la jokkor baaraamu tuuma ni lu ji njaag mooma ba noppi dàq ñaari soxna yi nekkoon ca bërëbu liggéeykaay ba yëglekaay bi ne kuréelu taskatu xabaar ci réew mi taxaw temm nag lañu def booloo doon benn ngir jàppal tànk seen naataango bi doon itam seen secrétaire général Bamba Kassé ba noppi teg ci kaw table gi ñetti plainte yoo xam ne Thierno Birahim Fall di njiital APS lañu ko jagleel L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ci garab yi nga xam ni ginnaaw jëfandikoo gi dañ koy sànni ak loraange gi mu mën a indil askan wi ñeel seen wàllu wér-gu-yaram enquête ne atteb Thione Ballago Seck ak Alaaji Jiite dàq nañ ko ba ñaar fukki fan ak ñett ceeru mars at wi ñu nekk Les Échos ne en tout cas démb procès bi tàng na jër diggante ñiy layool Thione Ballago Seck avocat général bi ak juge bi Walfadjri dinu nettali li xew ci atte ba minute par minute yëglekaay bi ne démb daal tàng na jër diggante avocat Thione Ballago Seck yi ak parquet bu tribunal bi loolee tax ba ñu dàkk atte bi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars source a ne atteb Thione Ballago Seck kay démb tàng na jër saf na saf coowal Fatou Bintou Diop doomu Mame Matar Gueye déglu gi tëj nañ ko démb te ñi nga xam ne ñoo gis gune gi déglu nañ leen ba noppi résultat gynécologique yi ndiki tey leen koy xaar laas ne beneen sëriñ daara turam jib na ci Fatou Talibé Vox Populi ni musiba dëgg nag moo am ci gox bu ñu naan cooxu na nekk ca Ñambur ca Louga Talibé bii di Abiboulaye Camara fukki at ak ñett la am ca lalu hôpital ba mu nekk la jokkor baraamu tuuma sëriñ daaraam yéglekaay bi ne procureur ubbi na ci blanquette ba noppi neew gune gi mu ngi fii ci Ndakaaru ngir autopsie Libération ne enquête bi ñu ubbi woon ci Fatou Mohamed américain ca Kaolack ñaar ñi ñu jàppoon ñoo ko faat kenn ki moom takk na ci rip maanaam mënatu cee set ñu bàkku jëm ci làmb ji diggante Yaxya Joob Yékini roi des arènes ba woon ak CNG diggante gi neexatul te boobu mooy lee sëy ba ci tas la jëm loolee nag dara warulu ko lu dul ñàkk te waaye Yékini ci réunion yi ak xeet yi nga xam ne mu ngi koy jóor Alioune Sarr ak i gaayam musiba dëgg moom te sigi coor yëglekaay bi ne benn infirmière ak kenn ku jigéen ku bëggoon a yàq ëmbam ñu nga ci loxo yoon jamono ji yëglekaay bi ne ndaw si ëmboon bëgg yàq biir bi benn tusi ak juróom-ñaari téeméer maanaam 3500 francs la fay ngir yàq ëmb bi da ngay seet loolu